إلى خير هاد خير من وطئ الثرى وخير شفيع خير من جاء يصلح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le xalif général de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Mohammed El Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu fanweer ak ñaareelu tomb ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan: إذا علمت ذا تكون راضيا حكم الإله كل وقت باقيا. If you understand what is mentioned above, you will always be satisfied and happy with divine judgments. Si vous comprenez ce qui est susmentionné, vous serez toujours satisfait et content des jugements divins. mbokk yi, Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne: iza alimta, ndeem yow xam nga, za lii ñu jàngale, takunu danga nekk radiya di aji gërëm, xukmal ilaahi attek yàlla, kulla waxtin jamono ju nekk rek baaqiya di nga sax di gërëm. mbokk yi, abal faydu tijaani Mawlana Cheikh al Islam mu ne: yow taalib tijaan bi, bés boo demee ba xam ne kat ni benn jafe-jafe boo gis rek am na ñaari yombal yu ne ci ginnaaw, comme ni ko yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moo bokk ci askanu Haashimi waxee, bés boo demee ba gëm ni loolu lu wér la, bés boo demee ba nangu ne yooyu yépp nga xamante ne mi ngi xew ci moom borom bi subhaanahu wa taala lay bàyyee ko, bàyyi mu ne bu boobaa nag di nga sant di gërëm. waaye nag jamono joo toll rek ak lu yàlla dogal rek bu boobaa di nga gërëm ndogalu yàlla. waaye ba tey itam bàyyi dañu wax ni yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: qul lan yusiibanaa illaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minuun. yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal ni lépp loo xamante ne xew na rek mi ngi xewee ci kàttanu yàlla jëm ci ñun, ndaxte kat moom yàlla mooy suñu boroom. léegi nag jullit bi moom na gëm yàlla, jël lépp féetalee ko ci yàlla, bu ko defee rek yàlla doy ko wéruwaay. ba tey itam Baay wax ñu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: xaslataani laysa min fawqihima shay'un xusnu zanni billah wa xusnu zanni bi ibaadihi. mu ne am na ñaari jikko yoo xamante ne dara gënu leen a kawe: rafet njort ci yàlla, waaye itam rafet njort ci jaamu yàlla yi. li muy tekki rek mooy lépp lu ñëw rek nga delloo ko ci yàlla, lépp lu ñëw rek nga sante ko yàlla, waaye itam ginnaaw loolu itam jullit ñi nga leen di xool comme ni ngay xoolee sa bopp, nga yéene leen jàmm ak salaam. waaye itam ba tey ñu gis oo xamante ne Baay nag moom dafa ne: ilaa gayri xayril xalqi lan atamallaqa. mu ne képp koo xamante ne rek nekkoo ki nga xamante ne moo gën ci mbindeef te mooy yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ni man Baay doo ma gis mukk ma taxaw sa bunt di am lu ma yaakaar. lépp loo xamante ne maa ngi koy ñaan moo jóge ci borom bi, lépp loo xamante ne maa ngi koy yaakaar, lépp loo xamante ne maa ngi koy mbébét rek man ci bunt yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu laa ko yaakaaree. kon ñun itam mbokk taalibe yi nañu fexe ba lépp lu ñu soxla rek
ñu yaakaar ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi lii moo nekkoon dars bu ñu waroon a jël tey di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf